ñoom it ñenn ñi ñëw nañu ñenn ñi wax nañ ne 10 heures bi ñu joxoon rendez-vous ñun fekk na fi seen daara yu bëree bëri ñoom ñoo leen fi jiitu bàyyi loo xel tamit ñi nga xam ne ñoo leen convoqué xaw ma ñan la waaye convocation bi jëmul ci Djily Mbaye jëmul ci suñu mbokk Saliou Thiongaan sëriñ daara yi fi daje yëpp ñoom lañ convoqué ak lépp lu mën a xew ñoom pare nañ ko dégg xamaguñu nag lan lañ leen di doyee moo taxoon tey jii ñu jiitu leen biñ ñëwee nag police moom bu sañoon kenn du def rassemblement moo tax ñu dàq ñu ci seen buntu ñu ko ci commissariat bi waaye taxut teewul ñu pare nañ incha allahu taala pour ànd ak ñoom 4 heures dinañ ci ñëwaat xamaguñu lan lañ leen di accusé waaye même bu dee dañuy dañ leen war a tëj yóbbu leen kaso itam dañuy yóbbaale seen daara yi loolu moom la leer seen daara yi may wax du waa Ittihaad bi kese du fédération mais rabitatul madaaris quraaniyya képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran ñoom ñëpp joxante nañu loxo incha allahu taala mbir mi ñu jaamarloo ko nii léegi nag mënuñu cee xóotal dañuy bàyyi ba xam ñoom lan lañ leen di doyee suñ leen naree téye pour tëj leen danañ tëjaale sëriñ daara yi boo illaa ñu bàyyi en tout cas lii moom duñ ko bàyyi mu jàll ndax képp koo xam ne kii da ngaa taxaw pour bañ ku jàngale alquran fii ci réew mi yow yaay première noonu l'islam xaw ma nag lan la ñu def ci biir accusation yi waaye lu mën a xew ñun pare nañ incha allahu taala pour xamaguñu ko porte plainte en tout cas convocation bi gisuñu kenn ku porte plainte avocat yi ñëw nañ nee nañu nañ ne tekk ba ñu entendre ko ba pare ba xam lan la moo tax duñ ci mën a sori duñ ne ma sàmbala duñ ne ma dembal waaye lépp dana leer waaye li ñuy alerté daal opinion publique ak internationale ñu yëg ne sëriñu daara yi ci réew mi lañ bokk ku leen bëgg a bundu xataal bëgg leen tere jàngaleem alxuraan te seen wajur bi def choix bi tànnal seen bopp alxuraan walis nasaraan ndax soxlawuñ jàngum nasaraan soxlawuñ jàngum tubaab alxuraan lañ bëgg ko koy jàngal seen doom ñu leen ko fi amee loolu moom suñu bakkan bii lañ ci teg ñaari convocation lañ jëlagum mu ne ñaari convocation la suñu daara ñaar lañ amagum pour le moment te dégg naa ñu ne am na région yi ñoo xam ne dañ leen di waaj envoyé waaye lu ngeen gis fii Dakar lu ko raw ngeen di gis ci région yi parce que sëñ daara yi benn bopp lañ takk nañ seen bopp wenn say te kenn mënu leen taxale incha allahu taala ñun daal ñu ngi xaar ndegam nasaraan ñu ngi takkoo kay wax ma alxuraan allahu akbar allahu akbar